bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara li mooy leetar bi Sëriñ Mbàkke Buso bindoon Ngalandou Diouf di waxtaan ak moom ci wàllu nu ñuy yore am réew. dafa wax ne déglu leen yéen waa Sénégal ma wax leen dogalub yàlla moom mi fi teg Ngalandou ki loolu neex na sant yàlla ku mu neexul loolu mbiram la waaye yàlla def na ko ba mu dib jullit boo xam ne waa réew mi ñoo ko tànn def ko muy seen njiit ci gouvernement bu Sénégal moom nag jullit la melut ne Blaise Diagne ndax julli na ba tàyyi ci jàkkay yàlla yi ak jumaam bi ci Maroc ak jumaay France te yàlla mën naa dogal mu dem ba julli Màkka ak Madina ndax yàlla mën na lu ne ndax ñi noonoo woon jullit bii di Ngalandou Diouf yàlla jëli na fi ñenn ñi ñu génn réew mi ñi fi des mënaluñu ko dara kon nag yow Ngalandou war ngaa sant yàlla mi toroxal ka la doon kontar ak di la opposé wu muy Blaise ba noppi yëkkati la ba ñëpp di la seen moo xam am noon la wala xarit kon nag na nga sant yàlla yow Ngalandou Diouf ci fas yéenee defar réew mi ba mu développé ak nemmi ko jaami yàlla yi képp kun génne woon réew mi na nga ko delloosi ku nu tëjoon kaso génne ko mu dem këram képp ku néew doole nga dimbali ko ba mu am doole képp kuy borom meññ taxawu ko ba meññam du lamb na nga jiital baykat yi na nga jiital baykat yi na nga jiital baykat yi ak ñi mel ni ñoom ndax ñoom ñoo dàq dundal suuf si seenu meññ it moo ëpp barke ci meññ yi moo ci gën a lew it loolu li koy tegtale mooy képp ku daan commerce ñi ki waa Kajoor wala Njaambur dem na bay fay impôt yu diis ci capitalu alalam balaa am bénéfice ba mujj mën a tunoo fay ñu leen di tëj ak di leen dóor ñuy daw di toxu lépp lu nu amoon nguur gi jaay ko waaye ban tàmbalee jublu ci mbay ñoom commerçant yooyee yàlla dimbali na leen ci taw bu bari ak mbay mu barkeel ñu am lu nu lekk ak lu nu naan fay lépp lu leen war ci ay bor waaye yéen ñi ko tànn it teg ko ci bopp réew mi war ngeen a sant yàlla bu baax ci fas yéene ànd ak moom dimbali ko ba mu mën a développer réew mi bu ko kenn wax defal ma lii ndax maa la doon dimbali ba nga jot ci réew mi te fekk loolu di intérêt personnel rek maanaam njariñul boppam rek tax te du njariñal askan yépp su ngeen defee loolu yéen askan wi seenum réew dana dab réew yi ko rawoon gën a jiitu réew yi mu jiitu woon na ngeen xam ne nag li tardeel réew yépp mooy fekk ko wuute ak président bi te am xam-xam lool ñu xeex ko wala ko ànd ak président bi te xamul dara ñu fal ko yow Ngalandou nag santal yàlla bi mu la defee njiitu réew mi te gënoo waa réew mi yàlla dalaa jiital di la nattu rek su la nguur jeyee ba nga rëy rëylu yàlla daaneel la soo woyofalee sa bopp nag yàlla yëkkati la santal yàlla yow Ngalandou te bul wor réew mi ak république bi ndax république wala état dana koy teg ci yamale nit ñi jële fi ak noteel ak dictature ak moytu ger ndax kuy ger dina yëkkate ak a fal ku ko yeyoowut di suufeel ku ko yeyoo lool te loolu tooñ la te yàlla bëgg ko nag doy lool sa solde bi nu lay fay rek kon yàlla barkeel ko na nga sant yàlla yow Ngalandou di baal ko la tooñ te bàyyee yàlla képp ko la tooñ ku lay jéem a xañ na nga ko jox ku la dog na nga ko jokk lii mooy jikko yi yàlla tànnal gaa yu baax yi rawatina ñam jiital ci kanamu askan bi sukkuran mooy merci wala jërëjëf kon loolu moom mooy leetar bi yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp te fayal ñu Sëriñ Mbàkke Buso in uridu ila al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu